nu mu demee moom loo xam ni boo ko nettalee ba leer na ko nit ñi xamul gisee ko neneen waaye loolu am murit moom li fekk àgg fa àggam day des. mu laaj boromam ni ko ñi topp ci man ni ñu mel ci man ci bëgg ak topp damaa bëggoon nga wax ma gan jaamu nga bëgg ma digal leen ko ñu nekk ci ba ko ëllëgee di nga bëgg ci ñoom ñu defal la ko. nee na su borom toog na ñetti at tontu wu ko ba bu doon yàlla koy fàtte na ko keroog bi ñu dañoo ñoo koy waxaat waaye ba nga koy tontu dane ko ñooñu ngay amul lépp ci ñoom njëriñ waxtaane na yow amul lépp ci ñoom njëriñ waxtaane na maanaam waxtaane Sëñ Tuubaa moo yëngu nag dara waxtaane day waxtaane Sëñ Tuubaa bu tegoo ci kaw yoon lim mën ci xolu murit dara mënu ko wuutu waxtaane Sëñ Tuubaa lu nekk baax na ci yoonu murit waaye nag waxtaane Sëñ Tuubaa moom dara mënul li moom te waxtaan wi nga def ku ne xam na ni ku la bàyyi woon tuuti rek maanaam dina yéeme lool kon ñun kàddu yi ñu jël dañ koo wax rek ngir nu bàkkeeloo ko ci waaye daanaka bëgg woon billaahi wallaahi ñu ngi lay sant bu baax yàlla wér na lool nga si liggéey baa ngi noonu mboolem diir ñi bi toog itam ku ci nekk noonu léegi laa ko wax si mos yi naan ko dimbali ma kàddu yi ñoo waroon jox ma jox la ko léegi ma dégg ko ma déedéet mukk léegi ci man waruma ko jël bu baax rek te wóor na lay jóg suñu lool kon ànd baa ngi nii nit ñi ñun nii lañu am na ngir jëm Sëñ Tuubaa bañante wuñu xoolante wuñu kenn ku nekk ci ñun lu ñu war a def Sëñ Tuubaa bu ko defee bëgg nañu dañuy fi nekk ñëpp ko kenn ku ci nekk boo ko doxal rajo bi mu wax Sëñ Tuubaa lu jëriñ ñëpp ba ci gone yii ak ci Amadou Bamba ndax sëriñ bi wax ci moom lu jëriñ ñi moo jëriñul ku nekk boo bëggee wax ci moom da ngay lijjanti di laajte di gëstu di guddi ba nga Sëñ Tuubaa ndax boo tax ne Sëñ Tuubaa kenn la muy dëgg jëriñ ñëpp boo tax ne Sëñ Tuubaa jërëjëf muy dëgg jëriñ ñëpp boo dee amul loolu noonu loo wax ci moom dëgg la Sëñ Tuubaa loo wax ci moom dëgg la loo wax ci Sëñ Tuubaa dëgg la amul lu mu dëgg ndax loo wax ci moom def na ko Sëñ Tuubaa lu ne def na ko amul lu mu deful ndax nee na bu yomal xëyamee mboolem anbiyaa Allaahi yëpp dañuy tiit ak ragal man fan laay jëm ay fan laay jëm ngir ñàkk a matal ak ci yàlla subhaanahu wa taala ba mu des noonu mais nag man nekkee see taxaw fi kanam yàlla ne ko loo ma sa digle def naa ko te mosuma jëf lay tere pour Sëñ Tuubaa nii mu la wax noonu kon kooku moo tax ku wax ci moom loo wax ci moom dëgg la te loo xam ci moom nga di ko wax lu mu bari lu mu rëy la Sëñ Tuubaa wax dëgg man boromam moo ko gën a rëy di gisoo ko ndax xoolal yow léegi dëgg la Muhammadu Rasulullaah ni mu koy tegee ak xam nga toll tegee dëgg ko fa waaye yi mu fa rek yusayyiruni kal aali wa sahbi sarmadan wa lii gaara shibran gaaba an xayrihi mufti jigéen naa ko ba mel ni saxaaba yëpp am na lool moom Muhammadu Rasulullaah ma romb leen jigéen ko ba mel ni waa kër ya mu nekk lool waaye nag yàlla jox na ma mbir boo xam ne ku dul yàlla xamuñ ca dara kon wéri na léegi nag moo tax kenn ñu ko takk sëriñ bi man nag daa am benn nekk yi boo xam ne ci njaareem bii la amee woon sëriñ bi dund ko ak ñu nekkaloon muy waxtaan boo xam ni li ci nekk ci ay njëriñ dafa bari moom lay baax dëgg rek ñu ñaan Sëñ Tuubaa dafa mos a woo ku ñu wax Sëriñ Mbàkke Juuf ba mu ñëwee mu ne ko dama la woo ña ngay bokkal liggéey ba ngeen day ci pénc moom ma fekk leen fa mu dem woo ku ñuy wax Sëriñ Ndàmbu Sylla ak Sëriñ Abdu Caam ak ñeneen ba mu ñëwee dañu fa sëriñ bi génn ba mu ñëwee moom Sëñ Tuubaa wax tànkam bu tedd ba dañu am du def ñeenti ton taxawaayu néeg ni leen comme leen ci bant yi ak sàkket yi ren yi ngeen daayal ma fii ab néeg bu may jaamoo yàlla subhaanahu wa taala ba mu duggee sa biir ñu war a tàmbali liggéey ba te jiite woon liggéey bi daal di wax ni damaa bëgg xaw a jubbantuwaat la liggéey tuuti mu gën a jublu penk bon am ku ni ko sëriñ bi moo la gën a xam penk te boo ko laalaatee faaw dina ko laaj kooku teewul mu def lan xalaat mooy mel ni kuy jéem a jubbantuwaat la tuba bañ daa jël néeg ba néeg ba àgg ñu ñëw di dimbali si caabi ji fekk sëriñ bi di julli takkusaan ñu xaar ko moom julli ba àggal ñu raam dikk ñu ko caabi ji nga indi si ndax liggéey ba àgg na mu leen dañ leen ko foofu da ngeen dem ñu fekk fa caabi yi jàll biñ génnee nag ñoom ñoo ñu taxaw di waxtaan ne ak sëriñ day buñ ko mosaan a liggéeyee ba noppi danaa wax naan tàllal leen ma ñaanal leen waaye tey waxu lool fi
asamaan si tàmbalee diin bu ñu kub tàmbali taw di taw taw bu métti ak a ngelaw di taw taw bu métti ak a ngelaw ba waa Njaaréem lépp dañoo mujj taw ci kër Sëñ Tuubaa gi nëbbu si fi ngir jàpp ni at na mooy tukki ngir dënn yi ak taw bi ni mel taw boobu nag bu mu ñëwee ne bañ daajoon lépp la daj bàyyi fa dara ba ba tëjee suñ mbàkk yi teel a xëy ñëw Sëñ Tuubaa ba mu yëg ñëw Sëñ Tuubaa jox ko kooku bu ne ko mën a màkkee diw ba mu yem teel naa xëy si de bu ne ko màkkee liggéey ba mu doon liggéey loolu de muy nekk ba daa am ayib ma dina ko yëgal si sëriñ kay wax day nan mu ne ko liggéey ba mu doon liggéey loolu bi daa am ayib ma dina ko yëgal si sëriñ bi ni tekk ba yàgg mu ne ko demal nga woo ma mag ñaari ñëpp te nga woo ña nga bokk loolu liggéey ba ma fekk leen foofa sëñ Mbàkke def bind dem woo ko na suñu Malick Ndiaye mu wër yëgle ni sëriñ bi nee na ñëpp wuy si moom mu dégg suñu Mbàkke def doon woo ñam doon seqal liggéey ba ñoom ñëpp ñu jur boo toog ca néeg ba di xaar sëriñ bi nee na am biir suñu tubaab yi tëll li may wax ku nekk xaalis day teel na tubaab da ko gis ab biir suñu tubaab yi tëll bokk ab tëri di ñëw nee na boo ko mos a séen lu mu sori sori boo ko nee jàkk ak na sa kaw sëñ tubaab bi bu daa dox day mel ni suuf si mooy taxaw ci ay tànkam boo ko mos a séen moom sëriñ bi lu mu sori sori nee na jamet sa kanam dafay ñëw rek waaye bokk la ñii de barke Cheikh Xam xool leen ko ni mu taxawee melaw yi boo fay ñu ay milliards andil ko lu nekk ngir mu fexe digisi wu ba mel ni sëñ tubaab mënta ne nii mel nii xool leen nag nafaat ni mu mel dara am bokk nag daray kenn waaye bi si tubaab ne tëll bi ñëw ñu seen ko muy jamet taxi daa dikk toog ci digg néeg ba fa ko defoon mu toog fa lu mat juróomi nit ñëw def nuyu ko nuyu ko loxo yi ñu xam ne dañuy baax na ñëpp toog mu ne dañu ba yàgg nuyu leen xanaa yëngu yi biir yi jaaxal na leen de mu ne ko waaw nag ñun de dañoo jàppoon ñu àdduna mooy tukki mu ne leen li ma doon def lu fii ndax daa ko ci yokku dara daa ko ci wàññi dara nga toppale wu leen rek ñëw ne ko mbàkke man de maa ko xoolal nangam nangam sëriñ bi leen yéen doomu aadama da ngeen maa bëgg gëm ma waaye xamu leen moom maa kay nag dañu maa bëgg gëm ma waaye xam ma loolu yi ngeen def big moo naqari malaaka yi bañ bëggoon a jël ci kaw suuf si doon ko ci biir suuf si mooy toppale gi ñu toppale dara ci dund moo naqari malaaka yi bañ bëgg a duggal àdduna waaye li ñuy mooy mun leen xasida gii su ma ko jàngul woon àdduna fi lay yem képp dootu ko weesu. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. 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 Ahmadou Bamba sant ko war na. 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 muy leen xasida gii su ma ko jàngul woon àdduna fi lay yem képp dootu ko weesu. muy leen man sama jëf saa borom du ci yokk dara du ci wàññi dara man sama jëf saa borom du ci yokk dara du ci wàññi dara man sama jëf saa borom du ci yokk dara du ci wàññi dara ba muy ñetti yoon ñëpp ne kanam ndax kàddoom ga muy bëri daal di daal di woon même meloon mais bu mu leen daal di rek daal di mel ni ci biir kooku Cheikh Ahmadou Bamba léegi nag loo ci ñor mooy li ma ci ñor dafay yu bari bi ci jëkk mooy dan lan ndigal Sëñ Tuubaa dan lan ndigal Sëñ Tuubaa nit bu ko def nga tay ko baa nga def ko ci ñàkk xam baa nga def ko ci sa coobare xamal nga def nga lu diis loo xam ni noonu naa tukkal adduna dan lan ndigal Sëñ Tuubaa lu mu bon bon lu mu sàggan lu ñu ayib lépp lu ñu wuruñu Sëñ Tuubaa ko digle buñ mayee woon jëf buñ ma woon maama waaye Sëñ Tuubaa digle waaye wala seeka amul ci de ndigal Sëñ Tuubaa dafa diis lool toppale aw rëdd te jubli ci defar mu tax malaaka yi bëgg a tukkal adduna kon kii tukkal ndigal Sëñ Tuubaa te teg ko ci ay coobareem ba bakkanam li muy def ko mu doon muy benn bi ci topp mooy sëriñ bi néewul su ma jàngul ñaari kaamil ba ñett ba fukk ba juróom dañu xasida gii su ma ko jàngul woon adduna fi lay yem képp loolu kër ak xasida moo tee tukki adduna ak xasida moo tee tukki adduna
say seen nit muy Seydina Jibril Seydina Isa Seydina Israfil Asrail ak Mikail ñoom ñooy kilifay malaaka yëpp loolu naqari ne ba malaaka yi booloo bëgg a tukkal adduna bi ngir def Sëñ Tuubaa digle ñu topp la ci dara kon ñoom fan la teg Sëñ Tuubaa te ñoom kat duñ def dara ci loolu liggéey jàng kon mbokki tali bi Sëñ Tuubaa mënuñoo jéem war a àqam te fuñ ko teg lu mu rëy wallaahi des na fuñ ko teg lu mu rëy des na sa wax na ko léegi am murit li mu war a jëkkee jëm mooy fexe ba ubbi xolam def ci Sëñ Tuubaa te mu dëkk mu dëkk su ko see am loolu defaroon na nga foofu dootu yàqu waaye su ko amagul ak defaroon ak lu mu mën a jëf kon nag foog Sëñ Tuubaa te gëm ko waaye ka ragal ko ñu bari bëgg nañ sëriñ bi ñu bari fonk nañ ko waaye ñu bari ragaluñ ko te moom day kenn mës ko ñëw mooy saxal ba maa ko ñëwu ko ab yéen ñëwu ko ña nekkoon na moom waxal mu leen ci mbàkk bu nee na Sëñ Tuubaa suñ mosaa teel ci kanamam kenn du ko jege bu toogee fii dañ koy dàll ba fële ca miir ba wër kenn du mooy waxuma ak jox nit ba daan teg sëñ ba seen kii di bëgg a def ci suuf si di ko ragal sëñ képp ku ma sa ñëw ci barabam baa nga bett ko te wóowu la boo sàggal ko lu bari jógee ci yow su ma saa yëgee ci kàddoom ba wax lépp day yëngatu di lox di kàttanu waxu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul bu mu saa nag ci kaso day mel ni am bonkal moo day ay loxo tàcc la mu gën a foore bu Sëñ Tuubaa ci kaso noonu lay mel sëñ Amadou suñu sëñ mu sëñ Amet mu sëñ Jéeri Wala bokk na ci Sëñ Tuubaa mu jëyal moom dafa gudd buñ ci liggéey waaye ci mu jaar ba sëñ bi yàq lu amoon solo waaye daal wax na ne bis sëriñ bi yëngu na ko mu leen guddee àll ñëw ci kër Ndiaye bi bi mu ñëwee mu xiif lool daal di wax ne sama xiifu tey bii de dégg naa ko yàlla naka la ko wax ab biir dégg Sëñ Tuubaa ci kaso ci biir kees ba mu ne Ahmadu daa dégg cati kubéeri seng yi man kubéeri laay ak cati seng yëpp di yëngatu ngir Ahmadu Sëñ Tuubaa wax baat bi réer ci biir kees ba mu ko gisee sëñ bi dara ko ñetti ndax ndabal ak suuf ak ndabal kéwal ak ndox mu naaw Sëñ Tuubaa ku ko mos a bett am na lu dugg ci yow loo xam ne faw moo koy dindiwaat ku ñu wax Sëñ Mbàkke Jaxate bàyyi nga amoon Cheikh Sëñ Tuubaa téye ko ni ko bàyyi fi kii Mbàkke Jaxate nii ne ko Mbàkke Jaxate may naa la ci sama bopp waxtu bu la neexee fu ma nekk nga fekk ma fa doonte da ngay yéeg moom la sëñ bi daan amal ci àllu ñaari bi mu téye si am na ci sëriñ bi woo ko ci bisu weeru tam xarit bisu gaaw moom sëñ bi muy taal yi xam ne loolu kenn mos koo mën a attan Sëñ Tuubaa muy taal yi jox ko lañ set di ko wax loo bopp mu war ko ba àggal sëriñ bi fab lenn ci karaw gi ak lenn ci yàpp ci dura jox ko ne ko lii moo gën ci yow àdduna bi ci biiram ca benn bis boobu ci bisu booba waxtu ngoon mu bekkat sëriñ bi ci biir kees yi fekk karaw gi ginnaaw ba daanu ci digg ginnaaw mu ne daal bu suuf ba mu jógee sëriñ bee ko ngay ñaan loo ko ci ginnaaw am lu wax ci ko ci mu doog dem si waat kooku Cheikh Amadou Bamba melul nit ñi de melul nit ñi dafay ñëwee fi nii rek du nit du xeet yi nit ñi jëm ni Sëñ Tuubaa buñ ko waxtaanee ku nekk di nga xam ni wax naa ko ba tey bis wala sëñ ma Samba mu ñëw mu ne ko ma Samba dégg naa dafa ñëw ak yow mu ne ko waaw sëñ bi nii moom dugal sa loxo sëñ ma Samba dugal loxoom loxo bi fii ci biir ci jëm ni Sëñ Tuubaa ji dajul dara Sëñ Tuubaa du ku ñuy xam du ku ñuy gël-gëlee waxuma la sax di ko wetti baal lay jéem a xëccoo moom dara waaye képp koo xamante ni ci batu nga lenn ni Sëñ Tuubaa du la mën a pexeel amul di baaxul kenn baaxul faw ñu jàngal ci jëmm ji yow du nekk noonu ci dund jeewal fa lay ñaan ba ko tubaab yi ñëwee nga ko dañ laa jël si mu xamal leen ni aw ma ndigal a dem ci lay fanaan ñu wër ko bañ ñëwee ba xam ni kii li mu wax dëgg li ci moom dañoo amoon yéene
dal ci kawam ndax amoon nañu ndigal li ñëw maa leen xam waaye jëm ba ñu waajee ba taal seeni ba yëkkati seeni nganaay fas yéene jëme ci moom sëriñ bi lenn war fa yéen si jëmmam rek ndax wax ngeen ni sëriñ bi ñu mel nii wax nañu ni suñu sax dama wax ni keroog mbóot yu rëy yéen duñ ko siiwal waaye mbóot yi am na lu ci gis bu wér may mooy sëriñ Tuubaa keroog dafa ni diis kaala gi am na lu mel ni ab leer bu nekkoon ci jëm boppam kii moom sëriñ bi leer nga def jëqee ba moo ne cay ñoom nit te ne daal bu suuf mooy seen nawee bu bëgg set foofu si Amadou Bamba ni mu mel nii kaala gi ni ma bindoo kaamil alxuraan moo nekk ci kaw bopp ba Moustapha jógee xool leen ko kaamil alxuraan moo nekk ca kaw bopp ba jiitu ca ay kaala jiitu ca ba dëgër mu doog seen asaar yi nii kenn mos koo ñime dara mos koo ñime ndax la mu doon am na benn bis am benn soxna soo xam ne mu ngi tudd soxna Awa Sarr nekkoon na bëgg nekk ci sëriñ bi ndax buntam la jigéen ñi daan jaar di wax sëriñ bi seen i soxla am benn bis am ku fa jaar ñëw ci sëriñ bi sëriñ boo amoon ba noppi mu génnaat ci soxna Awa Sarr nag man de sëriñ bi li mu wax xamul soxna Awa Sarr delluwaat ci sëriñ bi ne ko Mbàkke de ki fi génne léegi daa wax li ko wax xamu ko te ñu wala ko rajo sëriñ bi ne ko Awa Sarr du tax say wax ñun ñu duñ ko xam mu ne ko Mbàkke dañ laa ragal ba say wax duñu dégg li mu ne ko ndax xam nga loolu lu ko waral day ab jàmm bu defee rek ci boromam lépp da koy ragal nekk gi mu nekk yàlla te yàlla dara ñu mu ko loolaa tax Sëriñ Tuubaa kenn ñu mu ko daa nekk ci biir borom subhanahu wa taala kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba ñun ay murit lañu man boobu dama koy wax di ko waxam ne Cheikh Abdoulaye mi nii maanaam ci bëri parlo ay murit lañu te duñ ci yem ay saadiq dañ ko siine doon lu mu Sëriñ Tuubaa bu mu ñoroon nañ am fula am fayda bu ñu kenn xiini bu ñu kenn xaaral bu ñu kenn wax dara Sëriñ Tuubaa dong ñu war a déglu mooy suñu lépp day ëllëg dañ ci sax daal di fula foog suñu daayira yi foog suñu ndaje mii ndax ndaje mii kat jariñante rek la te sëriñ bi bëgg na ci lool daayira ci bokk yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare rawat na ñi nga xam ni ñoo nekk ci dugub bi muy daayira jërëjëf Sëriñ Bamba bii nekk Buum Sall ak daayira bii nga xam ne mooy jërëjëf Safar nga xam ne ñoom laa xam ci ñoo xam ne ñoo nekk ci bunt bi ndax ñoo mujj tàmm si comme ñoo jiite liggéey ñoo ngi nuyu daayira yëpp waaye di ko jaaree ci ñaari mbooloo yooyu loolu gën a góorgóorlu ci sëriñ bi am pastéef ci suñu daayira yi am fulla ak fayda ci suñu diggante Sëriñ Tuubaa koo xam ni moom nga yaakaar bu ñu di xar xarit moom nga yaakaar bu ñu fëlee ci bàmmeel ëllëg yow nag yàlla nga ñëpp jàtte moom nga yaakaar yaa ko ci jéggi si kon loo ko jënd rek yàq nga yaakaar te ñun ñëpp xam ni Sëriñ Tuubaa ku koy yaakaar sa yaakaar tas ndax lu mu mas a wax ci àdduna ñëpp ci seen bët ku mu mas a wax yaa diw da ngeen war maa da ngeen bokk ci biir faatu noonu la amee lu mu mas a wax ci suuf rek bu ma ko limee du jeex loolu la ñu gisee bu ñuy wax sëñ Lamine Ndiaye mos naa toog di jàpp ba yàgg ni ci Sëriñ Tuubaa nee woon na ma bala ngaa faatu da nga xam ngelaw yi naaw ci kaw jaww ji li ñuy wax daan ñu xoolal picc mee mais moom mi daa ñëw ne ko waaw ñun tey fa la ñuy fanaan mu ne ko ci xanaa ci kaw garab gee ñu jàngi alxuraan ab diir ñu ngi lay ñu jëpp ci kaw garab ga lu mu mos a wax loolu mooy amee yow xëy na ñu ko waxee nekk rek li ku ne woon bee taal la xam na jaar mais que lay dund yow fi yow bi nga jaar képp ay ci ba di nga mucc àdduna di nga mucc alaaxira kon suñu yite yëpp lay Sëriñ Tuubaa maa ngi jégalu daa xaw a gudd te biir dañu war a ñaan waaye wax ji yëpp mooy sëriñ bi rek ni ñu koy defee ak yàlla jàpp la waaye su Abdou Gueye dong doy na waxtaane sëñ Maam Góor mi noonu gaa yu baax yi fi doon ñëpp jëwriñ ñi boo ci jox noonu waaye nag lii ak yaatal la ak gën a liggéey bi gën a defar rek kon ñu ngi jégalu ñu bàyyi ko fu nekk ñu ci barab bi sori na waaye dañu xam ne lu mu guddi lu mu métti nañ ko mun bégee ko ngir Sëriñ Tuubaa ndax bis nga ñëw boo xam ne dañuy génn kër yi wàcc lal yi dugg ci biir suuf war nañu yaakaar ak guddee rayu ak murit yàqalu ko dara ak na loo ko daw soxal la jëpp la ciy am waaye Sëriñ Tuubaa rek loo koy digal ba am ci moom loo xam ne boo la génn ci juróom ndax suñ saa yu koy nee na ba mel moom Sëriñ Tuubaa rek fay dugg képp foo dugg nag yàlla fekk nga jëmal ko lu ko jaral jóg kon liggéey Sëriñ Tuubaa yi bu yàkkamti buñ bëgg nelaw baa ñu bëgg dara ba tax ñuy yàkkamti liggéey Sëriñ Tuubaa yi sax boobu mën na ñàkk waaye nanu gëm ñu Sëriñ Tuubaa yu yaakaar te bu deeñee dañuy yóbbu te mënuñ yaakaar kon su nekkee Sëriñ Tuubaa ji wér mu wóor ñu Sëriñ Tuubaa la bu yaakaar ci dara teewul nag luñ mën ci yërmande ak bàyyi xel jigéen ñi ak xale yi ñu def ko waaye nag dëgg Sëriñ Tuubaa ji wér moom amul calcul amul liggéey dox rek la ndax amul daa war a kàllasu kon loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi tuddee jëkkalu
di ñaan suñu tubaab ba la ñoo dimbali ba liggéey bi amee ci lu tawee suñu jot ñu ngi bëgg bu baax ci ñëpp di bëgg ci soxna yi nga xam ni lu mu sori sori nii ànd nañu di ñëw ci liggéey bi di sant bu baax waa daayira ànd liggéey suñu tubaab seen posture ak seen taxawaay di sant bu baax suñu abdi mi nga xam ni moom lañuy àndal wax ci rajo bi muy ñëw di ñu animé di ñu boole suñu Aliou Diop ñu koy sant bu baax waa Thiès TV ci njiital suñu daaw mi nga xam ne moo fi ñëw si daaw sax kon ci maam loolu di déglu bu baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sëñ Aliou kàddu yi matale na su ko defee ñu mottali sëñ Moussa ay kàddu yu cant rek boo ko jox mu sant mboolem ñu ne ci doon sax nag soxna Yaya ak soxna Marème ak